sama kii la rek laa wax. kenn la ñuy déglu ci mbir mi. xam mooy kan Bougane Gueye Dany. dana ci wax amul kenn ku ci war a wax. dinañ am réaction ci kan xam naa ci journalu 12h bi incha allah. alors Mame Mbaye Ndiaye sa xalaat très rapidement ci s'il te plaît ah. voilà yaa ngi wax loolu rek Mamadou Fofana dafa kontaan fu mu nekk. amul benn problème. voilà man xam nga dafa am ñaari lecture dafa am une lecture politique comme Mamadou Fofana ni mu gisee mais y a une autre lecture bu nga xam ne El Hadj moom la gisee parce que loo xam ne nangul nañ ko président Abdoulaye Wade wax parce que wax nañ ko bi dugg ci gouvernement bi jotee dafa dem dugg ci gouvernement ngir liggéeyal ndax lan lu ko tax a jóg maanaam liggéey ngir Sénégal ñu gis que ce gouvernement ki nga xam ne moom mooy Abdou Diouf opposition bi am na ñoo xam ne dugg nañu ngir liggéey ngir Sénégal alors bu fekkee tey jii supposons ki nga xam ne peut-être ñu jël Khalifa Sall moom moo jiite woon tey réew mi tey jii mu soxla ku ci mel ni kon Ousmane Sonko pour mu ñëw jàppale ko si mais également mu soxla ku ci mel ni kon président Macky Sall ngir mu ñëw jàppale ko ci liggéey réew mi je pense que amul benn mal nga ñëw jàpp ndax bu fekkee réew mi rek moo la ñor kaay leen ñu liggéey réew mi kaay leen joxante loxo ngir suqali Sénégal je pense que loolu kuñ si woo tey muy Bougane Gueye Dany ak ku mu ci manti doon war nga ñëw jàpp ci liggéey bi bu fekkee loolu moom moo la tax a jóg c'est vrai comme on dit en politique tout acte posé c'est pour en tirer des dividendes bu fekkee Macky Sall daf ko def peut-être ngir xëcc Bamba Fall bu fekkee daf ko def ngir am yokk doole ci wàllu politique kooku ça n'engage que lui bu fekkee Bamba Fall daf fa dem peut-être ngir boppam kooku moom la concerné mais bu ñu waxantee dëgg rek kaay ñu liggéey Sénégal tey jii bu la Macky Sall soxla woon Yacine da ngay dem parce que ni liggéey ak moom bu fekkee liggéey Sénégal moo la tax a jóg bu soxla woon Bougane Gueye Dany normalement war na dem bu fekkee liggéey Sénégal moom moo ko tax a jóg parce que ñun ñëpp ni ñu koy waxee Sénégal benn parti la parti bi pour ñun la les Sénégalais donc kaay leen ñu liggéey ko warul mën a am benn problème waruñu mën a am beneen lecture bu nga xam ne mën nañ ko def à part am na une lecture politique comme ni mu ko waxee peut-être Sénégalais ñoom ñoo xam bu ñuy sanctionner ça n'engage que ay nitam bu ñu koy sanctionner ça n'engage que lui mais moom ci boppam moom li mu wax lañ mën a gëm te yéenekaay yi wax nañu si dama dem wuy ji ngir liggéey pour Sénégal dama dem wuy ji ngir waa Médina gis ci seen bopp mais loolu lañ mën a jàpp parce que moom loolu la wax bu fekkee am na beneen lecture bu si nit mën a def kooku tamit am ku si nekk am na ci droit donc lecture la rek man sama jàngat bu ndaw moo di gouvernement bu nga xam ne dañ ko teg fii ci réewum Sénégal bu élection yi jeexee buñ jàllee ci élection yi jeex na normalement pour liggéey ka rek warul am coloration politique ndax maire yi bees yi nga xam ne teg nañu leen muy Ousmane Sonko wala Barthélémy Dias ñoom ñëpp seen discours bu njëkk lan la fu mu nekk élection yi passé na conseil bi soxlootuñu si benn coloration politique ñun ñëpp nañu booloo liggéey xam nga man mën naa nekk conseiller bokk max maire bi coalition mais dama naan lu mu fi teg dama koy dindi mais comme te gox bi moo ñu tax a jóg ñun ñëpp dañuy joxante loxo ngir liggéey ci gox bi alors man lecture boobu laa ko jàppee koo xam ne dañ la tàllal loxo pour nga ñëw liggéey et puis libre à lui dem fekk ji dem liggéey et dem jàpp ci liggéey ça ne veut pas dire que ne dafa rejoindre ci biir dem na dugg ci coalition Benno Bokk Yaakaar kooku tant que waxu ko tant que taxawul officiellement wax ne man dugg naa biir coalition Benno Bokk Yaakaar kooku man du ma wax ne mi ngi biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Très bien. Voilà ba léegi dañuy jàpp ne mi ngi ci coalition ba mu nekk en tout cas comme Birame ni mu ko waxee après mu des moo Bougane Gueye Dany ñu xool réaction lan moo war a nekk réaction Bougane Gueye Dany seen diggante dafay continuer ci législative yi alors Bougane Gueye Dany certainement mu ngi ñuy seetaan alors Sénégalais yëpp nee nañu léegi fu mu nekk yow la ñuy déglu nga wax ndax yow sa diggante yaa Bamba Fall day continuer am déet ñu ngi lay déglu mais la moo ci yoonu Bougane. non ñoom ñaar ñoo bokkoon seen coalition. mais dañu bokkoon coalition donc dem ci élection kay. élection locale yi jeex na kay. waaw mais responsabilité Bougane engagé. non dañuy xool ndax xam nga dañuy xool ndax ñoom ñaar dañuy àndaat pour législative am déet xam nga am politique moom fu mu nekk dañ ne. opposition bi fu nekk dañuy xool coalition. est-ce que Bamba dina dem législative. waaw loolu tam question la ndax dina dem législative waaw wala déet bu dee waaw ndax ñoom ñaar ñooy ànd dem loolu lépp question la. ba bu ko neexee xool beneen coalition de. Bougane bi bokk ci opposition. ndax bu mënoon a xëcc Cheikh Ba dina ko xëcc. bu mënoon a xëcc Seydou Gueye dina ko xëcc. politique la ñu nekk gis nga Bougane mi nekk opposition. bu mënoon a dem jëli Cheikh Ba bu Medina ne ko ñëwal ci man dina ko def. mooy lecture politique Macky Sall li mu def ne ni damay jëli Bamba Fall wala damay jëli keneen. gis nga mbirum politique la ñu nekk. mooy lecture politique bi ñuy wax. politique loo mën ci def te pour yokk pour plus la amul moins amul divisé boo bëggee bokk yow pour yokk ay kii say nit boobu moo ci am plus la rek amul moins amul kii mais loolu moo fi ne. loolu moo fi ne en tout cas Bamba nee nañ dañ ko tàllal loxo kaay ñu liggéey dem na liggéey nañ jàppee ne kon dafa dem liggéey. léegi idée Mburoog Sow
Moussa Sy mooy jën wi. dañ def Bamba suukar. ñu def ko suukar comme. Gloria ci xamul Gloria ñëwagul. te Gloria ñëwagul. Suukar Vanille ñëwagul. Gloria ñëwagul. je le disais tout à l'heure il y a des gens qui vont rejoindre. te Moussa Sy mooy jën wi. non jën woon nañu koy écarté en attendant parce que jën mënut a ànd ci mbëg soow. am na ñeneen ñu fas yéene ñëw te xamaguñ leen dinañ ñëw. moo tax man. waaw yàlla baax na. donc li mooy wane composition gouvernement bu yees bi di ñëw peut-être que. pas forcément pas forcément. Il est vrai que mën na am certains de l'opposition non radical je précise non radical ñoo xam ne mën nañu rejoindre Macky Sall ci biir gouvernement bu fekkee ne il leur tend la main mais dafa am benn donne boo xam ne nit ñi dañ koy fàtte mooy élection législative mu ngi ñëw bu doon dañu jeexal nañu territorial jeexal législative ñu ne présidentielle des 2024 foofu ku dugg dañu naan amul problème mais législative mu ngi ñëw y aura des sanctions également à l'endroit de ceux qui ont trahi entre guillemets nuñ ko mën a waxee ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi en tout cas ñi leen fal ci yenn ci ay gox. très bien aywa moom day 7-8 jot na donc da ngay def fast track may naa la 5 minutes s'il te plaît. may nuyu baax sama xarit Bamba Fall comme Yacine ni mu ko waxee. bu koy nuyu bu baax di nuyu sama xarit yi nga xam ne. boo faree fenn moom da ngay nangu ni. non du question de farce c'est que da nga ma ko en ba nangu ko accepté ko. ayca yéen a kaay groupe des médias la tribune dafa ñëw ci juróom-ñaari militaires yi nga xam ne dañu leen jàppoon waa MFDC bu Salif Sadio ñoo leen jàppoon et puis démb la ñu leen libéré mu nekkoon ci teewaayug waa délégation bu CEDEAO mais nee nañu Salif Sadio teewu ci dafa yeble waaye nag yéen a kaay bi ñëw na ci anam gi nga xam ne noonu la ñu leen libéré ak nag waxtaan wi nga xam ne dañ ci am jëm ci nag daggum bant yi nga xam ne moo waral coow li nee nañu nag jeexagul ndax coow laa ngi tege ba léegi incendie bi nga xam ne criminel la ñu ko tuddee ci mairie bu Foundiougne yéen a kaay groupe des médias la tribune nee na teg nañu loxo Lamine Ndiaye moom moo jiite tête de liste bu ADDF ci jogante goxaan yi Samba Sy ministre bi ñu dénk wàllum xëy mi àdduna jëmale ci wàllum jàng mi jafe-jafe yi ñu si nemmeeku neen nag gouvernement bi jamono ji mu mel ni nekkul ngir gàllankoor li nga xam ne moom mooy jàngalekat yi te nag yenn yokk yu ëpp yi dana xala doy waar lool ngir nag ñu dugal si seen ab loxo Walf Quotidien dafa ñëw ci li nga xam ne yitteel na ku ne muy njëgi dund gi ak nag na mu chéré jamono ji gouvernement bi nee nañu teg na plan bu nga xam ne ni peut-être góorgóorlu yi dinañ ci gis li nga xam ne moom mooy seen bopp ay calcul la ñu ngi ko doon wax calcul politique la wala lu mu ci manti doon en tout cas tabbum premier ministre bi ñëpp ñu ngi xippi seen i gët di xool président Macky Sall ana kan lay jël def ko premier ministre wàllum premier ministre yooyee sax ba tey dañ ciy dikk ak président Macky Sall bi nga xam ne jamono ji remaniement bu gouvernement bi nee nañu wala yéenekaay bi Dakar Times nee na dafa mel ni kon ku bañ tabb li nga xam ne moom mooy premier ministre en tout cas yéenekaay bi foofu la génne kan mooy nekk premier ministre liste baa ngi liste bii nga xam ne le vrai journal moom la génne nee na kan mooy nekk premier ministre laaj bi samp na gis nañ fi Aminata Touré moom jot naa jaar ba noppi waaye kii Mahammed Boun Abdallah Dionne Amadou Ba Hott Aminata Ñaan bi nga xam ne jot na fee jiite li nga xam ne moom mooy APIX Aly Ngouille Ndiaye ñëpp nee nañ peut-être mën naa ñëwaat nekkoon na ministre de l'intérieur mais Abdoulaye Daouda Diallo moom it ñëw na ci liste bi nga xam ne ñu bëri jàpp nañu ni peut-être premier ministre bi du génne ci ñii Rewmi Quotidien les coulisses d'une libération dafa ñëw ci anam gi nga xam ne noonu la ñu bàyyee sunu takkadeer yi nga xam ne dañu leen jëloon otage waa MFDC ñoom ñoo fa jaaroon waa critique yéen a kaay it foofu la génne libération propagandiste ak nag ni ñu ko yaatalee anam gi nga xam ne noonu la ñu ko defee yéenekaay bi ñëw na si Bamboula si fond Bamboula foncière la ñu ko tuddee si littoral bi foofee sa Géejawaay mooy dëkk Mamadou Fofana nee na ñu nag suuf si dañu ko tong-tong caxat-caxatee ko conseillers municipaux yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon bu commune ba ñoom it dafa mel ni ku moo xam commune ak département ak bu ville ba dafa mel ni ku si nekk jot na sa këyit bu nga xam ne signal nañ la mais ni jot nga ca wàll ci suuf si yéenekaay bi foofu la ñëw affaire de meurtre sur le parking du stade de Léopold Sédar Senghor xam ngeen ne Mohamedou Sougou moom la ñu fa faat lan moo tax ñu jam ko nag wala sax ñu faat ko moo di maanaam téeméer moo tax ñu rey ko moom xale bi nga xam ne moom mooy Mohamed Sougou waa ja ko def ba ñu ko defee ree nag moom wax na ne dëgg la moom moo def mbir mi 500 moo leen boole ba noppi it ngànnaay la mu ko reyee daf ko sànni biir géej yaa ngi ko doon wax sànq personnellement
c'est une page tournée jëm ci Yewwi Askan Wi moom Boubacar Camara nee na l'élection yi passé na kon nag loolee jël na ko féetale na ko gannaaw ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy waa ASP yi sànq ñu ngi koy wax ci 24 heures moom ñoom ASP yi waa Frapp France Dégage ñu ngi leen di jàppal tànk ci ab doxum ñaxtu bi nga xam ne bëgg nañu ko amal waaye it li nga xam ne mooy dund gu cher gi Momar Ndao Bass ko sen moom wax na ci nee na nag li nga bu fekkee dañu fixé ay prix ba noppi it kenn du ko surveiller ci terrain bi maanaam marché bi bu ñu fixé prix yi te amul kenn ku dem xool ci marché bi ndax njëg yooyu ñu ngi koy respecté am déet loolu amul benn sens du coup dañuy jàpp ne kon njëkki dañu ko yokk rek boo demee marché ba sénégalais daf xaw a tayal wala peut-être danaan yàlla baax na rek bu demee njëg bu ñu ko jaayee mu jënd ko mburu mi avant ñu koy yokk ku nekk dégg nañu lu ñu wax kenn du ko fi jënd dañuy dem jëndi fondé bañe waaye terewul 175 yi ñu koy jaayee ñëpp ñu ngi koy jëndi ba léegi kon nag yokkute gi njëkk yi bu fekkee dañu ko fixé moom ci boppam bu Momar Ndao Bass Kosen nee na bu fekkee amul benn ku ko surveiller dafa mel ni moo wax zéro yam Direct News kon yaakaar naa ne mën nañ ko jeexalee foofu sax de ci Direct News parce que il est 8h04 ñëw ci kan ban profil le premier ministre bi wala am point d'interrogation ku si nekk premier ministre bi dafa war a nekk ci wàllu politique am premier ministre bu nga xam ne ni xam-xam la ñu ko soxlaa ci moom ndax feex 2024 am na lu mu war a liggéey en tout cas yéenekaay bi ñëw na si ñëw également sama jigéen Yacine Ki sama xarit la bokk Seynabou Gueye Touré. ah sa xarit la waaw présidente conseil départemental bu Tivaouane. ministre jotoon na nekk ministre su Wade. ñu dénkoon que les Sénégalais de l'extérieur. Seynabou Gueye Touré moom moo rempilé waat ci conseil départemental ba. foofee moom dem dafa mel ni jot nañu ko installé ba noppi sa Tivaouane. Seynabou Gueye Touré kon Yacine ñu jeexalee Odia. s'il te plaît. ñu jeexalee Odia. ay ca Odia la mu wax embouteillage bi trafic moom Aba Diatta la andi tey wala Pape Alé Odia foofu la génne tey xam nga ne nag jamono ji autorité bi législative yi ñu jëm. maanaam tabbu député yi yàggatul weeru juin la je pense su ma juumul. dañuy xaar nag yan coalition ñoo fës kee ne génneeti coalition bu nekk dana am circulation bi xat na lool. ku si nekk yaa ngi xool nooy taxawalee sa coalition ngir mën a am groupe parlementaire bu gën a am doole sa assemblée nationale lu mu ci manti doon ñun nag ñoo ngi xippi suñuy gët di xool askan wi askanu Sénégal góorgóorlu yi xool fu mu nekk nii yan coalition ñooy ñëwati comme nee nañ politique amul biir da ngay jékki-jékki rek wasin ñoo ngi xool yan coalition la ñu fas yéenee wasinati rek ñun askan wi tamit ñu toppati rek war a dem xool ku ñuy tànn ñu yóbbu ko assemblée nationale voilà kon Yacine loolu la yéene kaay yi xëyoon fësal temps bi moo ñu xawoon xocc voilà ñu jàll si tey xam naa daal lenn moom politique ku muusul du ko def de déedéet muusul du ko def muusul doo ko def de ku muusul doo ko def doo ko def de waaw ku bañ ko la xas doo ko def njaacaari rek mu ku tàngu xol doo ko def ku tàngu xol doo ko def kon ku mën a muñ a koy def waaw politique ku tàngu xol waaw mais ku mooy maanaam ku mën a muñ a koy def politique moo yéeme il ne faut jamais dire jamais. moo yéeme. il faut beaucoup de patience. merci beaucoup Mamadou Fofana aywa dañuy jàll ci xibaar yi léegi nii ànd ak Hadj Mansour pour les titres Mame Mbaye Ndiaye pour le développement Birame Ndiaye Touré ñu daal di commentaires. juróom-ñetti waxtu asalaamaaleykum li gën a fës ci bopp xibaar yi juróom-ñaari soldat yu Sénégal yi ñu jàppoon otage fële ci Casamance MFDC bu Salif Sadio def lu mel noonu la bàyyi nañu leen nit ki démb ci frontière Sénégal ak Gambie jox nañu leen waa CEDEAO ASP yi di continuer ci li nga xam mooy seenu jaaxle ginnaaw bi seen directeur général waxee ca la ñu amul sañ-sañ muy grève ak yu mel noonu te maintenir itam la ñuy am ci wàllu payoor loolu itam dinañ ciy dellu soit faram fàcce ko ci xibaar yi. sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mbuub yéen kay lañu koy ndax keppe ak Mantoulaye Thioub Ndoye faram fàcce gi ak Mame Mbaye Ndiaye